سائرا أحمد كنز الصالحات وصحبه وسلم. اسكي النبي وهو النبي الرحمة تموي باب كل نعمة مصدر كل حكمة ملجأ كل ثائم فهو النبي الرحمة موي باب كل نعمة مصدر كل حكمة ملجأ كل ثائم ويوم القيامة bu yàlla ne jóg leen kenn du ñemee jóg ku dul moom ñu ni kaw kan mu dëkk dënn bi ni man la ana awalu naas xurujan ida bu'ithu rek jara ànd toogal rek Abdoul Aziz waxtaan wi ubbeeguñu ko waaye képp koo xam ne ki yëg nga ni foo nekk yaa ngi ànd ak yonent bi doo tàqalikoo moom fii doo tàqalikoo moom barzaq doo tàqalikoo moom aljanna waaye nag da nga yëg ni toujours mu ngi ci sa wet moo tax toujours da nga koy war di tudd xikma bi nga xam ne Abdoul Aziz moo nekk ci ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ci awqaatu salaatil xamsa yëpp foo tudde yàlla teg ci yonent bi juróomi julli yëpp ya cay farataak ya cay sunnaak ya cay nawaafil foo tudd yàlla tudd yonent bi kooku kañ waroo tàqalikoog moom wallahi waaye nag bi xormatin wasala man waaye bi fasliha inqataa man boo nekkee ci xorma rek da ngay ànd ak yonent bi ba faw waaye boo nekkul ci xorma rek tàqalikoog moom te diggante bi ngay tàqalikoog moom xamuloo ndax dara dana fi dikk dee amam déet moo tax toujours nit ki dafa war a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa ci wax lu bari nag du ma la ko waxee fii waaye dinaa ci wax lu bari wa damma al-ilahu من نبي الاسمي إذا كان بالخمس المؤذن وأشهد شقل من اسمي ليجله فذو العرش محمود هذا محمد وهو النبي الرحمة كما باب كل نعمة مصدر كل حكمة ملجأ كل ثائم شفيعنا خير الورى من باللواء البشرى قد قصه رب الورى حسن الثناء في المحكم صل على المشرف أحمد كنز التحفي منظرنا بين في كل خطب مولم صل على المطيب أحمد آل النسبي مدل كل نسبي باري سخاء المغنمي صل على المكلل بالتاج خير موئلي أحمد الشافي العلالي ربي وكل سقمي ku nekk ñu noddu ci sa nopp te demaguloo fenn teel a sol pas-pas mooy aqidatu la ilaha illallah ñu def ko ci sa biir xol def ko ci sa weenu ndey nga di koy nàmp bay fer moo tax yàlla ñu yàlla defal tawfiq yàlla ñu yàlla defal tawfiq te yàlla dana ko def nag ndax asaas bi ñu fondé dëkk bi ba tey mu ngi fi asaas bi ñu fondé dëkk bi ba tey mu ngi fi ñu ko fondé ci yàlla rek miire ko sunna mu jeex tàkk dañ ko fondé yàlla miire ko sunna moo tax jullit yi jafe na nga gis ku ci xam laa ilaha illallah dañ koy tudd rek waaye xamaguñu ba tey laa ilaha illallah laa ilaha illallah kenn du ko wax sa dara di tag dañ ko xamul nag dañ ko xamul
xamuñu laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah boo ko xamee yoon wi dootul lëndëm ci yow da ngay tegu ci yoon wi di dem rek doo am benn gàllankoor laa ilaha illallah boo ko xamee da ngay tegu ci siraatal mustaqim te dara dootu la dog boo ko xamee rek xam gàllankoor yi bakkan ba dootu la saf bu ñëwee rek nga mën ko lijjanti teg ko fële waaye nag laa ilaha illallah léeg-léeg nga gis ñu ko wax lool ba ñu pare yàlla ni kadabtu waaw buñ ci bokk de yàlla ñu ci yàlla musal amiin yaa rabbal aalamiin moo tax ñu di ko waxtaane ñàkk cee bokk tax ñu di ko waxtaane waaye buñ ci bokkoon kon duñ ko xalaat sax buñ ci bokkoon ci loolu yàlla di wax nit ni laa ilaha illallah yàlla ni ko gees ni ko fenkat nga bari na kuy wax laa ilaha illallah ba àggal yàlla ni ko déedéet yow fenkat nga te laa ilaha illallah ku koy wax mu dëggu ci yow bàkkaar boo yendoo yàlla far ko tax sa góor gaa ko mënoon Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz danaan moom day jëkke rek ci nafyu bi illallah illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah wa najli qutbil wujudi al-aylami شيخنا التجاني شيخي أبي العباس بحر الحكم النبي ما لنا أبي الكون سوى الرحمن والمصطفى وشخصي أحمد التجاني asrul jumaati rek xoolal rek Abdoul Aziz asrul jumaati ni mu foore réy lool ci yàlla te nit ñi jàpp ni lu woyof moo tax boo demee ca réew du cheikh laa ilaha illa dégg nga du ñuy wax laa ilaha illallah la dañ naan laa ilaha dellu ci xol bi direct lu fi nekk ci tilim mu génne ko bu demee ba génn ba set nag allah yaa ngay jëmbat allah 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 wax leen waay bëgguma dugg ci sax Allah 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 xam nga lu tax loolu lu tax pour haa gi génn haa googu ndax mu génn Allah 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 doo sonn mukk waaye boo naan allah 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 da ngay sonn waaye boo naan allah air bi day génn gàmmu gi tàmbaleegul de najlihi jàng leen qutbul wujudi al-aylami kooku mooy Cheikhuna Tijaani شيخي أبي العباس بحر الحكم bu ko yàlla joxul woon cër ba dara xewagul kon du demee ni xoolal sëñ Babacar rek qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi bayna al maa'i foofu lañ ko soseeg maamam yàgg na dafa doon dikk mu dikkee rek nekk nag bay barzaq